kenn ku nekk ci turam ak santam. Gannaaw ba waxtu yi moom duñu muñal te dañoo amoon daje bi tey ci diggante 10h ba 13h dañuy jéem a respecter loolu ndax tey bés bu xat la. Responsable yi nga xam ne ñoo fi teew yépp ak kilifa yi fi teew yépp kenn ku nekk tey amoon nga loo war a def waaye danga ko bàyyi ngir teew ci journée bi nga xam ne sensibilisation la ak information jëm ci le 31 décembre incha allah. kon dañ leen di sant dalal leen di leen gërëm bu baax ci teewaay yi ak yitte yi ngeen bàyyi ba man cee teew. di dalal tamit kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ndax lu mel nii bu ko association alhamdulilah di taxawal président nekk nii di oustaz Mamadou Gueye recevoir tey kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew yépp ñu jiital tey ki nekk ci bopp bi nga xam ne tey mooy borom dëkk bi mooy chef de village bi muy El Hadji Ibrahima Diop chef de village mu toog nii ñu koy dalal ci wàccuwaayam di ko gërëm di ko sant di ko ñaanal fan wu gudd ak wér waaye di dalal tamit ki nga xamante ne nii bu fi teewee rek teewal na fi waa kër Cheikhul Khadim teewal na fi waa kër maam El Hadji Malick teewal na fi waa Cheikh Bou Kounta ba Baye Niass teewal na fi ñépp tey muy Serigne Cheikh Garo ibnu Chérif Abdullah ibnu Seydina Aïssa ibnu Seydina Limaamu alayhi salaam mu ngi nii toog. kilifa yooyu nag ñoom la ñuy wàcce ba ci sëñ Saliou Diop mu ngi fi di président association des délégués de quartier di kilifa gu ama am solo moom tamit ci mbir mi ñuy taxawal. waaye Moussa Diop tamit mu ngi fi di délégué de quartier waaye Cheikh Tidiane Sène président zone 1 daanaka moom moo fi jiit sëñ Cheikh. ñu ngi dalal tamit Kumba Mbodj représentant cité comico waaye ñu ngi dalal tamit bu baax Kiné Kandji di bàjjenu gox ñu ngi dalal Samba Sy délégué de quartier Afia ñu ngi dalal tamit Abdou Karim Sam représentant district bi nga xam ne tey docteur Dieye moom la fi yebal mu teew fii ñu ngi dalal tamit Adja Adama Touré moom mi nga xam ne mooy président daayira Maam Jaara Afia 1 suñu beneen kilifa tamit mu ngi ci yoon bi di ñëw di jogay seen moom nag mooy président association délégué de quartier bu Yëmbal Nord waaye en même temps département bi yëpp délégué de quartier yi fi nekk yëpp association yëpp moom mooy seen président ci département bi. ñu ngi dalal tamit suñu xarit Ndéri Aydara responsable politique ñu ngi dalal tamit Ablaye Gueye responsable politique représentant RP. di dalal ñi fi nekk góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwuñu kenn di leen gërëm ci seen teewaay te dara waralu ko lu dul association alhamdulilah. ñu bëgg a def ouverture bi nag gannaaw bu ñu ñaanee yàlla na yàlla nangu ñaan yépp ñu bëgg a joxe ay kàddu yoo xamante ne nii li waral jataayu tey bi mooy ñu sensibiliser nit ñi informer nit ñi. association alhamdulilah dafa am programme bu am solo bu muy waaj mu jëm ci taxawal daara institut bu mag a mag boo xam ne daara ju sosu la bu yàgg waaye yàlla dafa dogal ci jamono yi ñu toll ñu dem a dem ba daara jooju nag ñu war kaa yokk war kaa moderniser. association bi gis ne jot na nag ñu yaatal ko yaatal googu nag ci xalaat yooyu nga xam ne association moom la xalaat ak président bi ak membre yi nga xam ne ñoo ci bokk yépp ñu ne dañuy taxawal kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. defe naa nag dégg nañ fi daara bu nekk ñu tudde ko ku nekk waaye ñu ngi doog a dégg daara joo xam ne fii ñu ngi ko tudde kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu war a def nag pause première prière bi le 31 décembre incha allah. 16 régions yi ci Sénégal yépp fenn fu nekk kilifa dina fa jóge kilifa yi diine yi nekk ci biir réew mi yépp dem nañu fa fenn ku ci nekk dina yebal jëwriñ ju fa jóge ñëw teewe loolu. waaye ci sous région bi tamit fii ba Mauritanie
fii ba Gàmbi am na ay kilifa yu fa war a jóge ñëw ci bis boobu ñu gis ne nag mbir mi ñun waa Yëmbal ñoo ko moom association groupe sant yàlla ne mbir mi waa Yëmbal yépp ñoo ko moom mbir mi département bi yépp ñoo ko moom mbir mi Sénégal gépp ñoo ko moom mu ne segam nag ci biir département bi ak ci sous-région bi ay kilifa ñoo fay jógee ñu war leen a teeru ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Yëmbal ñu war leen a teeru ànd ak association bi segam ñooñu ñoo xam li leen di yëkkati pour ñuy ñëw ñun ñi nga xam ne nag ñooy dalal gan ñi war nañoo xam tamit lan moo ñu yëkkati ak lan moo yëkkati gan ñooñu balaa gan ñi ñëw ndax ñun waruñu fee dëkk am ay kilifa yoo xam te ne nii ay royukaay lañu am kilifa yu màgg yu tedd yu mel noonu di recevoir ay kilifa te oowuñu leen toog ak ñoom waxtaan ak ñoom wax leen lan mooy programme bi fan la tàmbalee ba fan la jeexee loolu nag mooy wane association alhamdulilah tàllal na loxo ñëpp acteurs yëpp ñu bokk mbir mi jëm ci bis bu màgg boobu nga xam ne nii le 31 décembre incha allah ci la ñu war a teg pose première pierre bi yàlla na ko yàlla mottali yàlla na ko yàlla mottali yàlla na ko yàlla mottali loolu mooy point bi nga xam ne ci la ñuy waxtaan tey incha allah bu ko defee nag kàddu la goo xamante ne nii xeebuñu kenn xam-xamam xeebuñu kenn xalaatam lépp loo xam ne ni war nañ ko fay waxtaane ci sensibilisation ak fu ñuy dalal gan ñi ban heure la gan ñi ñëw naka lañ koy defee yan autorité administrative ñoo ci war a teew kilifa diine yi ci war a teew nan la ñuy yëkkeendoo dóorandoo ba nga xamante ni daara ji dinañ ko samp bi yoon ci anam boo xam ne nii anam bu mucc ayib lay doon ndax nag association alhamdulilah def na lu am solo nag dakaa jagleel ñi nga xam ne ku leen fekk ci mbedd mi yërëm leen ndax léeg-léeg nga gis waajur woo xam ne loxo am jatul ginnaawam association bi jël doom yi indi ci daara ji ñuy jàng te duñu fay dara fa la ñuy añee te duñu fay dara association bi fekk na it ñuy nekk ci mbedd mi ñu néewal leen doole ci manqué xel mu for leen récupérer leen toppatoo leen sang leen solo leen yëre lijjanti ba xam seeni waajur fan la dëkk ñu ànd fa ak ñoom yóbbu leen foofa wax ak ñoom ngir suñu leen mënee dalal ñu dalal leen suñu amul luñ leen jox moo xam lekk la moo xam yëre association bi jël leen en charge di leen toppatoo waaye fekk na it ñoo xamante ne nii buñ leen bàyyi woon ci mbedd mi tey kaso yi fees te nag ku tabax daara rek tëj nga kaso association bi fexe na ba nga ñooñu nga xam ne dañoo nekkoon ci mbedd mi kenn toppatoowu leen te mënoon na noo dem ci leneen loo xam ne fii ñuy tudd banditisme tey ñu dégg leen ci mu toppatoo leen ba récupérer leen dugal leen ci daara ji te laaju ci dërëm kon bu ñu demee ba borom réew mi sax ne soxla na borom daara yi di waxtaan ak ñoom ngir ñu moderniser ko taxawu daara yi taxawlu xale yooyu nga xam ne ñoo nekk ci mbedd mi bu ci association bi taxawee tàmbali ko ba tey mu war kaa yaatal ñun waa Yëmbal ñu di ko def fii tudde ko kër Seydina Mohamed dañ kaa war a sant yàlla kon loolu mooy li nga xam ne mooy ñaari point yi ñuy war a waxtaane ñu war see ibbi kàddu jox kenn ku nekk kàddu mu sànni ci kàddu képp koo xam ne xalaat nga ne sa kàddu dina yokk mbir mi ca bés ba rek incha allah ñu ngi lay tàllal micro bi waaye ñu ngi lay tàllal loxo ma bàyyi lis des ak Ibrahima. waaw jërëjëf Baye Mor yaakaar naa ni liñ la doon doyee
ne yeneen suuf nag waaye fii la ko yàlla dogalee ñu ne nag neen si samp kër Seydina Mohamed ngir jaami yàlla yi xale yi su orphelin yi ñun suñu objectif daanaka orphelin yi la gën a kii jàppale ñu ne neen dalal orphelin yi pour ñu mën a yokk seen xam-xam di jàng parce que jamono crise bi ni nekk nii bi ñuy xalaatee ñun association bi dañ ne internat yi di fayee ko 30 000 wala 50 000 ku yor juróomi doom wala ñeenti doom te sa loxo jotu sa gannaaw naka ngay def sa doom ba mën a jàng ñu ne kon nen laxasaayu boole suñu xel ak suñu xalaat tey ubbi daara yoo xam ne dañ ko def te yàlla tax tey association alhamdulilah mu ngi si juróom-ñaari daara fii si Dakar nag benn la fi amagum am na yeneen suuf si Dakar waaye soo demee si région de Kaolack ba région de Diourbel côté yooyu yëpp mu ngi fay yaatal mais loolu bi ñu demee ba si biir ñu ne centre bi kër Seydina Mohamed gis ne ne région yi nekk Sénégal fu nekk war nañ fa ubbi kër Seydina Mohamed ànd koog julli ñi ànd koog yaakaaru julli ñi ak ñaanu mag ñu baax ni pour ñu dundal loolu nag nekk na mbir moo xam ne tey su ko xel dajee wala xel xalaat ko ñu si suñ gannaaw ñoo ni si Bamax kon fii nii Bamax am na yaakaar ni jàpp na 31 décembre bi ne dañ siy def teg xeer bi njëkk bi fii si Afia 1 jàpp ne bis boobu tim xale yi fii mokkalee mën na juróom fukki xale yoo xam ne tey mokkale neen fi Qur'an ñooñu dañ leen jox seen diplôme si bis bi ni jàpp ne bis boobu tim guddi gi ñi nga xam ne taggukat Rasulullah yi leen ni jagleel leen guddi gi ñoom it ni bégal jaami yàlla yi su yonent yàlla Muhammad lii moo waral association alhamdulilah daal talal ay loxo ñëpp ngir ne defal ni ñaan si bis bi gan yi ñëw si jàmm dem si jàmm ni teral gan yi te yàlla tax loolu mooy suñu bëgg-bëgg loolu nag moo tax ne dajale bi ñu waxtaanee si préfet mu xamal ne li ngeen yoor alalu ñëpp la ku yor alal ñëpp foo nga woo ñëpp damaa bëggoon bu ngeen jógee fii ngeen woote dëkk bi yëpp président ASC yeeg bàjjenu gox yeeg imaam yi ak chef de village yeeg yëpp ngeen woo leen yëgal ne lu mel nii ni ñaanal leen te man ànd naa ak seen yéen jàppale ne tey man maa ngi si alhamdulilah membre alhamdulilah la jàppale ne tey li ngeen di dox kër Seydina Mohamed dafa war a yaatu si Sénégal kon su ngeen ko ubbee fii yëmbal ñun yëmbal leen am yëmbal leen yaakaar te yëmbal leen doyloo te nuñ mel yëmbal leen ko def kon dañuy sant yàlla si loolu di ñaanloo waaye yëmbali di ñaanloo suñu dëkkandoor yi di ñaanloo kilif yi teew di ñaanal association alhamdulilah yàlla ba ma ko ay tànkam gën a rafet yàlla tamit yëgati ko ba li mu bëgg a liggéeyal islam mu mën ko liggéeyal association alhamdulilah nag dafa islamique parce que léppam si diina lay dox fekk ku jaaxle fekk ku sonn lool mu jàppale la te yàlla tax fekk ku tawati mu gunge la bala yàlla may la wér wala fekk koo xam ne tam xam-xamam njàngamelu noonu mu gunge la ba xamal la gindi la sa islam suy gone gi te mu fexe dana la for ba dajale la toppatoo la jàngal la ba nga mokkal Quran loolu association alhamdulilah si loolu lay dox loolu nag yaakaar ne buñ ko mënee tey wala ni dox si tey wala ni wax si tey dafa baaxoo fii si yëmbal cosaanu yëmbal la islam mooy cosaanu yëmbal Quran mooy cosaanu yëmbal mooy baaxu yëmbal kon su ñëwee dundal ko jàpp na ne ñaanu mag ñi baax ni ñu ngi siy gunge bis ba nag am na yeneen tiraay nga ñu siy def mooy fas leen yéene xale yi nga xam ne mokkal nañ ñoom ñëpp ne sargal leen si waaye li ni gën a neex si bis bi gannaaw bu ñu teralee jaam yàlla yëpp teral leen jëmm ji toog tey di borom dëkk yëmbal si bis boobu leen koy sargal loolu nag di si woo waay yëmbal yëpp di si woo mboolam ñëpp delloo ko njukkal ndax dëkk boo fa nekkee ba sant fa yàlla war ngaa mën a delloo njukkal borom dëkk ba lii suñu bëgg-bëgg la ñu leen si ñaanloo yàlla bàyyi ko fi mu wér bàyyi leen fi ngeen wér bàyyi leen ngeen am jàmm ni am jàmm ba bis ba incha allah mu ni taral ko incha allah te kàtt na yàlla loolu mooy suñu kàddu asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf président yaakaar naa ne mission bi niñ ko bëggee woon doxa nga ko ni ndax leer na nañ te mbir mu ne mën nañ ko dajale ba mu baax mu xaw a lëndëm tuuti waaye gannaaw bi Baye Mor jëlee kàddu yu am solo leeral ko yow mi nga xam ni nag yow la association bi wóolu ba teg la ci boppu association bi alhamdulilah yaakaar naa ne nag wax dëgg yàlla géey matale nga lépp jërëjëf xanaa nu ñaan yàlla rek suñu borom nu door ci bisimilahi rahmaani rahim yeggale ci alhamdulilahi rabbil alamina ñu wax Baye Mor mu wax ni nag li sous-préfet waxoon daf ni administration bi dañoo dem conseil te it wax dëgg yàlla moom day disponible na bañ demee bureau sax dañu man day ci conseil laa ne waaye man mën na maa ñëw waaye nag ñu sama nattaangool yooyu nga xam ni ñun ñoo ko waroon a def ñu dem conseil ma di leen woo daf may xaw a tiis waaye incha allahu rabbi na ngeen fexe ba waa dëkk bi yépp ngeen dajale leen waxtaan ak ñoom bu lii passé incha allahu rabbi ñu jàpp nag CLD bi
waxtaane ko ndax association alhamdulilah fi mu teg tànkam dafa war a kawe dafa war a sori jërë ngeen jëf. léegi nag ñu jox kàddu Baye Ibra chef de village bi nga xam ni ca dëgg-dëgg wax dëgg yàlla li ñuy wax naan boo bëggee yare da ngay yaru doo koy mën a yar ña nga yar waaye boo bëggee yaru da ngay yaru ca ngay mën a yare ña ngay yar kon léegi ñu ngi jox kàddu gi Baye Ibra chef de village. waaw mbooloo mi boroom dëkk bi dafa wax ne ab dëkk day bu ñu koy sanc dafa am yu muy àndal dëkk nag yi muy àndal yàlla dafa dogaloon nag dëkk bii di Yëmbal mu am fi loo xamante ne nii tàmbali woon nañu ko fi ndax kuy dégg daara ci Yëmbal ci cosaan ba tey jii ngay dégg daara kër Alaaji Mouhamadou Sahir Gaye xam nga ne daara cosaanoo na fi askanoo na fi boroom dëkk bi nag ay baayam ak i maamam ñoo sancoon penc yooyee sanc almeer yooyee sanc école yi fi ne waaye ñoo sancoon daara ju mag jooju nga xam ne moo fi nekkoon di daaray Alhaaji Mouhamadou Sahir Gaye muy ku ñëpp dégg ci biir Yëmbal chef de village wax ne bu ñu jógee fii ba dem fële ca daara ja xool na mu mel ak xale ya nañ fa nekkee ak na mu mel bu ñu leen waxee ne boo xoolee photo bii nii lañ ko bëgg a soppi mu mel nii mu taaroo nii nele mu mel nii lañ ko bëgg a def chef de village nee na moom am na lu nekk waaye sant na yàlla bu baax bi association alhamdulilah yi jëlul initiative bii ne dañ koy yóbbu Kaolack wala dañ koy yóbbu Mbuur ndax nag nee na yow Mamadou Gueye yaak association bi mu ngi leen di gërëm di leen sant ndax kenn ku ci nekk am na foo askanoo bu leen neexoon ngeen réunion xëccoo ci seen biir ne comme dañuy def pose première pierre bu njëkk ci institut bu mag bu toll nii kenn ku nekk ne ñun fa ma dëkk sosoo fa donte Yëmbal laa liggéeyee fi laa jànge fi laa am kër fi laa am soxna fi laa amee lépp ndax dégg nga fi kat koo xam ne dem na ba yàlla may ko mu mën a gas teen ab meew pour nit ñi naan mu ne sama tëb maam laa koy gas ba liggéey ku ne di fa naani waaye nee na su ngeen amee ngorok am mbaax ak ne ngeen li ngeen am lépp Yëmbal moo leen ko jox ñeen ne kon li ngeen am yépp yéen it da ngeen koy delloo Yëmbal loolu da koy sant yàlla mu ne association bi di ko jaare ci turu président bi Mamadou chef de village nee na amul seen fay yàlla mi am fay yàlla leen fay yàlla nañu ko fekke bu ñuy teg pose première pierre bi waaye nee na yàlla nañu ko fekke it bis bu ñu koy inauguré te war na nag kenn ku nekk nga teg ci sa loxo moom chef de village nee na mu ngi ci biir te mu ngi woo Yëmbal gépp kenn ku nekk mu teg ci loxo ndax nag almadaris qabla al masajid allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. waaw Baye Mor jërëjëf mat nga représentant mat nga porte parole li tax sa baay wóolu la ba ñu dénk ko dëkk bi Yëmbal di benn dëkk rek waaye ci wàllu administration muy ñaar mun na demal ma fee Yëmbal Nord nekk fa sama représentant lépp lu ñuy war a doyee chef de village jox naa la ndigal nga taxawee ko fa wax dëgg yàlla taxawaay bi rafet na. kon nag li ñuy def nag mooy jox sunu xarit sunu sëriñ ki nga xam ni tey léppam diine l'islam la ki nga xam ni tey moo fi représenté maamam Seydina Limaamu ki nga xam ni tey kenn waxuma man Ibrahima Niang maa toog ak sëriñ Abdoul Aziz Dabakh yal na yàlla yokk ay leeram ci yooyu jamono ñuy wër ci lu mel nii ci wàllu diine waaye ba ñu yeggee ci moom daf ni ndax dem ngeen ci Maam Raan ñu ni ko waaw ñoon fa bàyyi day ñoo fa war a dem mu ni Maam Raan day ñun kilifa diine yëpp moo nu représenté foofu ci Ndakaaru kon yaakaar naa ni Laay Muxtaar yow boo ñëwee fii toog di sëtu Seydina Limaamu ànd ak chef du village ak sa bokk yi kon yaakaar naa ni sunu xol sedd na sunu xel dal na kon sang bi ñu ngi lay jox kàddu gi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah
ñu ngi leen di ziar bu baax di leen baalu ak bu baax ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ba daje bi ñu daje yàlla na bokk ci daje yi mu nangu daje yi mu gërëm di ñaanal Seydi Abdoulaye yal na yàlla yokki leeram di ñaanal imam Sakhir Gueye yal na yàlla yokki leeram di ñaanal imam Seydi waaye di ñaanal chef de village ak dëkk bi yëpp yàlla dafa leen tawfeex di ñaanal délégué des quartiers yëpp dëgg yàlla mboolem kuy délégué des quartiers ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar di sant yàlla bu baax a baax ndax dafa mel ni kàddu chef de village ñun ñëpp moo ñu ëmb ndax mooy kilifa jotaay bi yàlla dénk ko dëkk bi mu siy def lu am solo yàlla na ko yàlla mottali te man ak wér ak fekkee ni mu gërëmee président ak association alhamdulilah dafa mel ni man moom rek laay tax sama tànk pour yokk ko ak ngërëmam ndax kàddoom mooy sama kàddu ma ni sama kàddu mooy kàddoom ndax ñoo bokk lenn li ñuy liggéey damay sant yàlla bu baax nag ndax dama mas di wax ni yëmbal képp ku fi tabax benn tabax donte benn brique la bu dee lu baax mën nga ko liggéeyal te lépp lu ñuy liggéey pour yëmbal jëm kanam man suñu Cheikh Gala Thiaw Laye dinaa fa nekk ba ñëpp xam ni ci laa bokk te man fa ma fa nekkee chef de village ñuy fa la nekk kon maag moom ñoo bokk benn kaddu ñoo bokk benn yéene mooy yëmbal jëm ca kanam oustaz jërëjëf yow ak mbooloo mi ngi àndal ci lii ci teraanga bu réy bii nga ñu defal mu mel ni teraanga la boo xam ni ñun sax yàlla moo ñu sant lii ñu nekkee huwa anshaakum min al ard wa astamarakum fiihaa la yàlla wax yàlla moo ñu wax ni maa leen sàkk ci suuf waaye it maa leen liggéeyloo suuf ndax bi ñi ñëw ci àddina mel woon nii maanaam terrain nuy la woon mais ay pexe la tàmbalee ba ñuy jël ay bant def ko ay sàkket àddina di dem ba ñuy jël ban di ko tabaxe te ñu ngi ci ay gratte-ciel di ko dëkkee kon li nu yàlla dénk ci xel ak xalaat ñu ngi ci waaye nag xel ak xalaat yi dafa am ay wuute ndax ku nekk na nga gisee na ngay tabaxe mbir yi ñun ñooñ diine nag wastamarakum fiihaa boobu mooy liggéeyloo leen kaw suuf bi ci ëpp doole mooy liggéeyal yàlla ci kaw suuf ndax suñu boroom bi muy jàkkaarloo ak malaaka yi ci bind gi mu bëggoon a bind nit malaaka yi xaw a opposé laka malaaka yi waxoon mooy ndax da ngay bind ñoo xam ni dañuy yàq suuf si di fi tuur deret mais la leen yàlla tontu woon mooy xam naa lu ngeen xamul xam naa lu ngeen xamul boobu nag mooy ndekki am na ay oustaz ak ay oustaz yoo xam ne dinañ xëy ëllëg la yàlla bëgg muy tabaxal ko ab dëkkam tabaxal ko am réewam ci diin ak njub ñoom ca la ñuy nekk moo tax teraanga bu rëy bii nga ñu defal muy or bu rëy bii nga ñu defal dëgg yàlla ñun dañuy ñëw rek pour sant la bu baax pour wax la ni la man ak chef de village ak dëkk bi yëpp bég nañu ci mais li ñu koy accompagner pour mu réussir wax naa la ko bi nga ñëw sama kër mooy dafa am acte yoo xam ni acte teggi tuuma la ndax lañu mës a jàppee yëmbal mooy dëkk bu arriéré boo xam ni violence agression viol bu nga waxee ci rajo yi rek boo déglu boo seetloo bu baax dañ naan yëmbal mais alhamdulilah bi alamin ba yëmbal ubbeeku na am na doom yoo xam ni
tabax lu mel ni ci yëmbal mu ne amul frontière ñëwal ndax boo ko defee moom moo ma ko defal ndax gis ngeen ni lu xew rek ñu ne musique te musique jekk na fu ne ñaaw na fu ne waaye yëmbal la gën a ñaawee musique bëri na biri bu ne waaye yëmbal la gën a baree ndax li ko sanc moo tax diine moo ko sanc te bu nee diine nga ñëw fekk fi lu mat a bàyyi xel te lu mat di fàttali chaque jour la ndax du lu ndaw kat mooy Serigne Saliou Mbacké ñu ne doomi Serigne Touba Xaadimu Rasuul ñun ñëpp ñu seede ni fu nekk ay taalibeem ji dañ ko fa jëndal kër mu def ko kër Serigne Touba maanaam taalibe ñoo jënd kër gi jox ko addiya mu ne joxaat naa leen nga def naa ko kër Serigne Touba def na ko daara waaye bi mu ñëwee ba yëmbal balaaj suuf si ñëbbul ko Touba mu foon suuf dañ fii day xaalisu kenn du fi dugg sama xaalis ma fi dugg sama bopp jël xaalisu boppam moom Serigne Saliou Mbacké jënd tey fii ñuy wax tey kër Serigne Touba loolu du lu ndaw loolu day wane ni dëkk bi ñu nekk du dëkku caaxaan sëñ Moustapha Sy Jamil fii mata digga bi nekk tey fa la daan duggee xalwa mu gis ne kon dëkk bu am doole la mu ne ko da nga fi jox kër boo demee tey tam war ga këram mu nga fa kër sëñ Abo Mbacké dafa waxoon ni jaay leen ma gaaw mag ñi ne ko duñ la jaay ñun dañ lay may ñu jox ko kër fee jege na ko loolu dafay symboliser ni dëkk bi ñu nekk du dëkku caaxaan kon boo fi tabaxee li nga fi tabax mën naa nekk tabax nga ko fi nga ko war a tabaxee tabax nga ko dëkk boo xam ne képp ku baax bëgg na fay dëkk tabax nga ko ci dëkk boo xamante ni ñi fi nekk it ay doomi diine lañu kon ñu lay wax jërëjëf yal na yàlla dimbali la te dimbali ñu ba nga mottali li ngay nekk ci jàmm yàlla bàyyi la ak sa sago ba li nga ciy nësër ci ay yiw ak ay mbaax yàlla mottali ko ndax bu amee jàpp nañu teraanga la bi di si ñun ndax nag damay wax chaque jour ni ñun amuñu fayu police ak sécurité bu Sénégal amuñu seen fay xam nga lu tax parce que tey buñ mënee nelaw bay yanjoor ñoom ñoo tax bu doon tey amuñu fi ba sababoy dugg ci frontière yi ñëw fii duñ tale nelaw am na ci dëkk yu bare bari tey kenn mënta nelaw ndax ñàkk sécurité kon bu Sénégal amee ak dal gu mel nii mais am na ñu ñuy garde ñalee garde ba ngay nelaw nag amoo seen fay ñu nit buñ amee dëkk boo xam ne nii dafa ubbeeku ku ne jóge fenn fu ne ñëw ku ne am yéene ndax moo yéene yi lan mooy yéene yi yow nga am na xalaatu tey tabax kër Seydina Mohamed attends loolu du lu ndaw de gaañ moo tax ma bëgg ni ko jiwrin waxee ñang yal na yàlla fay la na ku si nekk def ci loxoom d'abord na ku si nekk gis-gisam mu dugal ko ci na ku si nekk taxaw ndax nag ndimbal ñett la Baye Mor ndimbal ñett la mën nga dimbal nit ci sa poos loolu ndimbal la mën nga dimbal nit ci sa xalaat ndimbal la waaye mën nga dimbal nit ci sa temps ndimbal la lan mooy temps bi mooy bu ñu wootee ci lu mel nii nga ñëw taxaw amuloo mënuloo jël parole waaye ñëw nga toog boobu nga toog ndimbal lu mag a mag a mag la kon nag ñu ngi sant bu baax a baax maa ngi jégul sax ci kàddu yu bari yi ndax ëpp na waaye rek pour wax la ni la chef de village ak dëkk bi yëpp bëgg nañu ci taranga bi ngeen defal waa Yeumbeul yal na yàlla fay wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf sang Bilay Muxtaar kàddu yu doyalunu ndax li nga fi wax lépp lu am njëriñ la. Yeumbeul yombul kon ku fi yàlla boole na nga sant yàlla. Sidna Limaamu Mahdiyu dégg naa bu masaan di julli korité wala tabaski day fatu rek bu toogee ba yàgg mu génn ni waa Yeumbeul ñëw nañoo ñu ni déedéet mu fatuwaat toogaat ba yàgg mu génnaat ni waa Yeumbeul ñëw nañoo ñu ni déedéet mu fatuwaat toogaat ba yàgg mu génn mi ndax waa Yeumbeul ñëw nañ ñu ne waa mu ni kon bismillah kon ku yàlla boole Yeumbeul na nga sant yàlla bu baax a baax a baax kon Laay Muxtaar santati nanu yàlla ndax kàddu yii nga nu rotalal fii xam nañ ko ci yow ci biir dëkk ba waaye boo yegsee ba fii jotalaat nu kàddu yooyu jooxal li nga xam ni moom la oustaz Guèye Mouhamadou liggéey ak association alhamdulillah kilifa yépp teew sunu xol sedd na yàlla na nga fi yàgg lool laay te wér kon nag ki ñuy jox kàddu gi mooy Cheikh Tidiane Sène président ASC président zone 1 waaw
mu nga xam ni ci dëgg-dëgg moom moo fi jiitu kon président vous avez la parole. merci jërëjëf ci kàddu gi muy lu ma bett nag maa ngi ciy sant yàlla alhamdulilah ala kulli haal di nuyu sëñ Guèye merci beaucoup di nuyu sëñ Guèye ci invitation bi di nuyu kilifa yi ñu fi fekk di nuyu chef de village di ko njëkk ci moom di nuyu chef de quartier bi Samba mi nga xam ne ci ñun la bokk ci mouvement associatif bi di ci liggéey bu rafet kàddu yi tey du gudd ndax ku ne xam na ni ñun ci wàllu sport bi lañ ñu gën a xamee mais dafa am loo xam ne daf ñoo ñor muy éducation ak social donc mun nañoo taxawee ñaari tànk yooyu tey damay faral di wax ni yëmbal bëriwul ay ressources daanaka jotaay bu ma dem wax ko fa mais ressource bi nga xam ne ci lañ war a gën a taxaw mooy ressources humaines te ku wax ressources humaines wax éducation donc suñ demee ba invité ñu ci tey ci taxawal daara ju mel nii mu nekk daara joo xam ne day dox ji social ndax éducation dafa cher ku weddi rek na laaj boo amee juróomi ndongo wala juróomi élève nga xool éducation fi mu toll donc ku war a mën a jël kër gu toll nii jagleel ko ñi nga xam ne dañoo ñëw doole mooy engagé na liggéey bu rëy di naan yàlla na ko yàlla mottali di wax di rek fiñ mën a taxawee mooy wàllu xalaat ak wàllu recherche de moyens ndax lii taxawal ko dafa laaj ay moyens yu rëy yàlla na sut fan ñu ko taxawal donc fi ñu ciy jàppe mooy bépp xalaat bu ñu am pour rechercher moyen ci wàllu prospective ci wàllu planification liñ ci yàlla may ci xam-xam suñu ñëw ñu def ko suñu contribution di def solennellement tey aujourd'hui au nom de tout le mouvement associatif je vais porter le combat ci ñoom ni leen am na lu taxaw yëmbal muy association alhamdulilah di dox ci mbir mi di dox ci social di dox ci éducation ñun ñi nga xam ne ñun ne yàlla dénk wàllu sport nañ ci nekk ay membre d'honneur teg ci suñu loxo li ñu yàlla may tamit ci ay nit yoo xam ni war nañ cee mën a jàpp bu soobee yàlla nañ leen fa yegg fa wax fa suñu xalaat ni leen lii kat war ngeen cee mën a teg seen loxo de leneen li nga xam ne moom laay mujjee mooy képp koo xam ne nekk nga doomu yëmbal yàlla may la ndomb tànk yàlla may la daraja na nga fexe ba nga ñëw nga teg sa tànk ci li ñuy def nii parce que tey waxoon naa ko ci waa association nim gi mënuñu xëy na amuñu mais war nañoo mën a kenn ku ci nekk ci li la yàlla wërsëgaleel nga pare ne ci ay xale suñu yeggee ba fenn ci wàllu njàng nga ni kii kat yow yaa nekk pare leem lépp lu mu soxla yow nga jàppale ko ci loolu war naa mën a nekk parce que daara ji aussi buñ ci génnee war nañoo mën a jàng métier war nañoo mën a jàng beneen xam-xam boo xam ne moo leen yor ci wàllu àdduna boobaa war nañ cee mën a taxaw bu baax a baax di ñaan rek képp koo xam ne da nga nekk ci mouvement associatif au nom ci sama tur ak ci sama teewaay tey nga jàpp ci mouvement association alhamdulilah ba bébé di am yëpp ci wàllu yëmbal ci wàllu éducation mu mottali ko loolu rek la moo nekkoon kàddu yi damaa xaw a jagadi moo tax bëgguma guddal jërëjëf. jërëjëf président kàddu yi rafet na am na solo xam naa nee nga bett na la waaye nag xam naa law bee neexe jàngali pël jërëjëf kon ki ñuy jox kàddu gi mooy Papa Ndiaye mi nga xam ni foo gis oustaz Guèye rek Mamadou gis nga Papa Ndiaye liggéey bii Papa Ndiaye bokk ci membre fondateur yi nekk bras droit président Guèye ñu ànd di liggéey bu am solo ba liñ doon liggéey tey daal di fël ba ñépp teg ci seen bët kon Papa Ndiaye kàddu gi yow lañ koy jox. auzu billahi mina shaytaani rajim auzu billahi mina shaytaani rajim auzu billahi mina shaytaani rajim gannaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sant mbooloo yi fi toog yi teew yëpp di sant suñu kilifa yu baax yi macha allah yal na yàlla gërëm leen yal na yàlla gërëm leen yàlla fayal ñu leen dañuy sant bu baax woote ñu wuy si la lu neex la loolu waaye képp koo xamante ni teew nga fi rek sa bopp nga fi teewal ndax ñu ngi ay jullit te lii jullit moo ko tax a jóg ndax bisu sant yàlla la surtout ñu duppee ka rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam association bi nag mën naa cee wax lu bari muy association alhamdulilah mu nekk loo xamante ni lu yàgg la comme ni nga koy waxee
gis nga yëmbal dañoo am loo xamante ni lu rëy la te tiitar la ci ñun ci ku dëkk yëmbal ndax yëmbal Cheikh Seydou Mouhamadou Moustapha dane yëmbal yombul ku ko xamul yemboo kon dañ ciy sant yàlla bu baax nit ku baax ku ne yàlla wàcce ne ko fii ci biir yëmbal kon kooku suñu ndam la te gis nga képp koo xamante ni yaatu nga fii ba fiy def dara yàlla jaarale la nga ci ñii muy waa Njóobeen yi suñ kilifa bu baax ji ñàkk ki ñaan baax lool oyof lool yàlla na yàlla guddal fanam association bi nag gay mii yàlla def mu nekk ci kanam baax lool yéene lool laabiir lool yaatu dënn du gestu ndax dafa am loo xamante ni boo ci tegee sa tànk jublu te yàlla tax ngay def du ñàkk ñu dul la baaraam waaye demal rek te yàlla tax yàlla ci boppam moo lay jàppal boppam insha allahu taala loolu bu wéyee association bi tolloon nañ foo xamante ni sa fin du mois kenn ku nekk da ngay jël sa 1000 francs di ka ci def gay daal di ñëw daal di taxaw 1000 francs yi soxlaatuma ko maay jël sama poste ci def lu fi dee moom la ba ci xale yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci daara ji nekk fi xiifuñu maruñu dara manqué wu leen te lépp ci poosam lay jugee te gis nga association bi rëy na rëy boo xamante ni kenn ku nekk yaa ngi doon jël sa 1000 francs di ci def mais Guèye moo volontaire di def lépp kon dañ koy ñaanal yàlla falu gudd ak wér yàlla na ko yàlla defal ci barke yonent bi bés bii nga xamante ni moom lañ jublu muy le 31 décembre yàlla ñu yàlla may ñu fekkee ak tal yàlla ñu yàlla may ñu fekke ak tal yàlla ñu yàlla may fekke ak tal ba kenn du manqué ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ñu ci yàlla defal ndam yàlla àggale ci jàmm ci barke yonent bi képp koo xamante ni teew nga fi indi fi aajo yàlla na ko yàlla saafara ci barke yonent bi kontaan nañ allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallam. waa jërëjëf Papa Ndiaye kàddu yi rafet na am na solo li ma waxoon léegi indi nga firnde ji kon yal na yàlla borom bi subhaanahu wa taala taawal ñu association bi ba fi ñu bëgg a yegg ñu yegg fa kon léegi ki ñuy jox kàddu gi mooy Serigne Saliou Diop président des délégués de quartier Yeumbeul Sud. Cheikh Saliou. bismillah. salaamaaleykum mbokk yi. bii. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam. di jégalu it kàddu yi ñu yëkkati. ndax ku nangul am kilifa. doo mën a yilif kenn. te fii suñu kàddu tuuti na fi lool. ndax fas yéene nañu suñu dund ci li ñu xàmmee ba li soob sama borom toujours ñu am kilifa. mënoo am kilifa yu toll nii di am looy wax wala looy nisar waaye cër moo diis boo àttanee di nga ko jéem bu àttanul itam di nga ko jéem jox leen ko mu toog kooku mooy Baye Gallo Baye Jogoy Seen bu Yeumbeul Nord kon Cheikh Gallo ñu ngi leen di ñaanal fan wu gudd ak wér yàlla ngeen ñu gunge ba ci kanam a kanam ndax ñun suñu jëmm fii xeebu na lool ndax bu ñu ñëwee ba fekk leen fi jéematuñu mënatuñu xamatuñu waaye lu bokk ci luy defar doomu aadama te lépp di diine ki xalaat loolu ba ñu jiital ko yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ngeen tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim yeggalee alhamdulilahi rabbil alamin di santit ki xalaat bii ndax nañ ko jëf joo gis nañ ko waxtaanee ko jiitu kon ñi ko xalaat ba def lii yàlla na leen yàlla jàppale ba fañ ko nisar bu ko faa def yàlla na ko yàlla yeggale àdduna ci sa bokk ci barke yonent bi barke Xaadimu Rasuul maa ngi santit samay doom ak samay kilifa di samay mag mooy li ma jëkke woon wax rek ku nangu ñu yilif la doo yilif kenn ndax bu ma nekkee président des délégués de quartier mooy kaay doxi yonent yi kuñ ni kaay jiitu nga defee ni daraja la wala martaba wala alal kaay doxi soxla yi boo ko mënul dellool seen borom te lii ngeen ma jiital mënuma ci dara waaye fu mu yegg yéen la yal na yàlla jàppale leen ndax ku santul nit doo sant yàlla maa ngi sant sama doom yi may àndal demee ni Baye Moussa mi ak sunu doom ji di Chérif yal na yàlla jàpp leen ba yen bii ñu leen yen yàlla jàpp leen ba ngeen mën koo yeggale fas yéen borom nisar ni fa la ngeen bëgg mu yegg ak sunu baay bii toog xam naa li may faral di wax samay waxtaan wax du jeex fi muy jógee bu fees it fa nga koy sotti waaye bu yàggee nga tàngal nit ñi ndax baamtu rek lay doon
ku fi indi woon aajo yàlla na ko sama borom ba faj ku fi indi woon jàngoro ko yàlla nañu ko sikkee nig dégg ci barke yonent bi barke Xaadimu Rasuul maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf président Serigne Saliou kàddu yi rafet na am na solo yal na yàlla yàggal la ci kanamu njaboot gi nga jiite te jàppale la. léegi soxna Kiné Mbodj moom la ñuy jox kàddu gi présidente bàjjenu gox Kumba Mbodj représentant comico bismillah Kiné Kanji waaw soxna Kiné Kanji bismillah présidente bàjjenu gox waaw ndeysaan day ñëw waaw auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim gannaaw bu ñu santee yàlla suñu borom tabaraka wa taala julli ci yonentam bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi nuyu ñëpp di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu di nuyu kilifa yi fi teew yépp di ci jiital nag suñu chef de village bi toog sëñ Gallo ñu ngi lay nuyu di nuyu Serigne Modou Guèye ñu ngi leen di nuyu président des délégués de quartier El Hadji Jogoy Sène ñu ngi lay nuyu di la ziyaare di nuyu mbooloo mi fi teew yépp di am nag mbégte di sant yàlla bu baax bi mu ñu boolee ci ñu toog ci jataay bi ndax jataay bi jataayu yiw rek la ndax lu mel ni bis kër gi nga xam ni moom la ñu bëgg a taxawal muy kër Seydina Mouhamed defe naa ni kenn mënul defar kër gu ko ëpp solo ak kër gu ko gën mënuñu koo am ndax mooy sangu-sang yi kon nag bu ñu jëlee lu toll ni kër Seydina Mouhamed bëgg koo taxawal fii ci Yëmbal yàlla boole ñu ci ñi bokk ci jataay bi kon dañ koy sante yàlla bu baax a baax a baax di wax alhamdulilahi rabil alamin teewal fi nag bàjjenu gox yépp ndaxte bu ñu nee district Yëmbal dafa boole ñaari commune muy Yëmbal Nord et Sud ñu jiital ñu nekk seen présidente kon dafa mel ni buñ fi teewee bàjjen yi nga xamante ni ñu ngi polarisé wu ci district bi yépp teew nañ fi te bu soobee yàlla kàddu gi dina yegg ci ñoom ñépp ñuy wax ni lii dafa mel ni bàjjenu gox yi ngeen ko defal kër gi ñuy tabax dafa mel ni bàjjen yi lañ koy tabaxal ndax bàjjen yi ci lii la ñuy yëngu ku for xale indi leen ku am problème ñëw ci ñoom ku am loo xamante ni bii maanaam ku néew doole da ngay ñëw ci bàjjen yi kon nag bu ñu taxawalee lu mel nii dafa mel ni ñun lañ ko defal kon de ñun bàjjen yi incha allahu rabbi dinañ ci taxaw taxawaay bi ñu ci war a taxaw te foo leen ñu ci soxlaa rek nee leen ñu soxla nañ leen ci nàngam bu soobee yàlla dinañ taxaw ni ñu war a taxawee ci kàttanu yàlla di ñaan nag lii nga xamante ni moom la ñu sémb yàlla na ko yàlla yeggale ci barke yonent bi yàlla na ko yàlla yeggale ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ ci torop ñu kontaan ci beneen paar ñu war a sargal nag ki nga xamante ni mooy El Hadji Ibrahima Diop nekk nag nit ku baax koo xamante ni bii taxawaayam kenn du ko naatable ci Yëmbal ci côté bu nekk nag gis nañ taxawaayam kon ñoo ngi ñaan yàlla ñu yegg ci bis bi ak jàmm fekkee ko te tal ko te lépp loo xamante ni am nañ yéene def ko ci rek yàlla kàttanal ñu bañ mën koo def wasalaam ñu gàttal kàddu yi ndax daf maa bett kat xalaatuma woon sax ni dinaa wax kon lu ci dëng rek ñoo ngi koy jéggalu mata di doomu aadama la lu ci jubakus néew rek ñu sante ko yàlla suñu borom tabaaraka wa taala jërë ngeen jëf merci. waaw jërëjëf présidente Coumba Mbodj waaye Kiné waaye Kiné bàyyi naa loolu Kiné léegi moo ne yow day dañoo ñëw ba sa kër wëlbatiku nag nga dalal ñu dal bu rafet wax dëgg yàlla waruñu laa juume kàddu yi rafet na lool ñoo ngi fekk nga jóge ci réunion boo xam ni daanaka njiitu réew mi ko santaane yéen bàjjen yëpp ngeen daje fa ngir njëriñu réew mi jërëjëf ajaratu Coumba Mbodj représentant comico yow la ñuy jox kàddu gi waaye moo léegi ma jox la kii bi nag waa koy jërëjëf sang alhamdulilah
waaw ajaratu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bi ñu jullee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant suñuy waajur maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk turam ak santam te naan leen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jataay bi daawu yu borom ba pare mën naa ne lépp loo xam ne fii rek tey jii ñu ngi koy wax am naa yaakaar ne ki nga xam ne ki moom lañ koy tuddee ko alhamdulillah kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu ñu neexee sax mën nañu bañ a def dara ndax kiñ ko tuddee dina defar bés bi te am nañ ci yaakaar lool ndax gëm naa kuy julli rek ci moom ngay julli di sant yàlla bi ñu boolee ci xeetam macha allah di sant di gërëm di naan alhamdulilahi rabil alamina alhamdulilahi rabil alamina Oustaz Gueye man moom sant gi ma lay sant am na commencement mais amul fin ndax luñ la xam rek ci diine lañ la xam bi ma la xamee ci diine laa la xamee te ci moom ngay dox ci moom ngay wax lii tey ñu andi fii yëmbal jombul waa yëmbal ndax comme niñ ko xamee ay kilifa diine rek ñoo fi nekk macha allah dinaan waa cité comico am na ku ko fi wax léegi ginnaaw yàlla tey ku tëdd nelaw militaire yi tax nga tëdd nelaw ma bokk ci famille militaire dinaan bu soobee yàlla yonent bi incha allahu rabi ñaka war a jot ci comico dinañ ko jot te ñaan nañ yàlla bu bés ba aussi dinañ teew ba lépp loo xam ne mën nañ ko ci rek dinañ ko ci def fi may daanelee sama kàddu rek mooy sallallahu alayhi wa sallam defar na bés bi te dina ko gën a yëg defaraat macha allah nekk leen si jàmm merci beaucoup. waaw jërëjëf Ndooy maa li maram Ndooy kontaan nañu ci kàddu yi waaye ñu am ñaari kilifa rek yu fi rot si bettu ñu nu woon seen teewaay muy président Jogoy Sène di xaddamu waa kër Seydina Barhama bi nga xam ni tey wax dëgg yàlla lépp lu ñuy taxawal ci dëkk bi Jogoy loxoom a nga ci yàlla sunu borom tey dogal mu nekk président des communes président des délégués de quartier Yeumbeul Nord waaye nekk président des délégués de quartier département Kër Massar yegsi na fi léegi am naataangolom bi toog nii tey ñoom ñëpp ñu bokk ci département bi muy bàjjan Ndeela président départemental bàjjanu gox teew na fi si léegi nga xam ni moom itamit li nu xam ci moom mooy fu ñuy defee lu baax du ca tay du ca sonn kon ki ñuy jox kàddu gi Baye Mor Nderi Aïdara Sërif Rasulullah mooy sa maam yaakaar naa ni tey bu ñu nee kër Rasulullahi la ñuy teg xeer wa tey ñu ne Nderi Aïdara ñëw na Aïdara Karara jërëjëf kontaan nañu suñu xol sedd na asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku ci nekk ci turam ak ci santam di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa yi nga xamee ne ñoom ñoo fi jóge léegi le chef de village ak Serigne Cheikh Thiaw di nuyu aussi képp koo xamee ne tey mën nañ wax ne ci dëkk bi nga bokk rawatina nag ñi nga xamee ne tey buñ leen gisee ci jotaay bi mën nañ wax ne gis nañ askanu Yeumbeul en commençant par les présidents délégués de quartier suñu papa Jogoy Sène di nuyu aussi tamit le président des délégués de quartier de Yeumbeul Sud di nuyu suñuy bàjjan gox yi suñu présidente bàjjan Ndeela ak suñu présidente Kiné Kandji di nuyu aussi suñu frère bu fi jóge léegi di le président de la zone 1 di nuyu nag askanu Yeumbeul xëy na kàddu yi du gudd waaye dañuy sant
association alhamdulilah suñu waxee nag association alhamdulilah dañ ciy jiital suñu kilifa Serigne Modou Gueye di ko ñaanal yàlla yàlla na ko yàlla may taxawaay bu dëgër yàlla bàyyi ko suñu kanam ba lépp loo xamee ne mi ngi koy dox ci association bi di ko dox ci diine islam yàlla na ko ci yàlla may ndam parce que li nga xamee ne moom la taxawal fii ci Yëmbal wax dëgg yàlla ñun ñëpp dañu war a sant yàlla parce que association bi tey mënoon na ko taxawal ci yeneen région yi association bi tey mënoon na ko taxawal ci yeneen département yi waaye tey bu ñu demee ba taxawal ko biir Yëmbal kon ñun waa Yëmbal dañu war a sant yàlla bu baax di wax ne ñun aussi ci suñu côté ci casquette yi nga xamee ne moom lañ taxawee muy casquette politique ak casquette développement lépp loo xamee ne mën nañ ko ci dox ci wax ba bu ëllëgee lii nga xamee ne moom la ñuy taxawal ñu am ci ndam incha allahu rabbi danañ ko dox te ñi nga xamee ne ñoom lañ ci war a waxtaanal aussi danañ ko ci mën a waxtaanal waaye wax dëgg yàlla lii nga xamee ne tey moom lañ taxawal nekk na loo xamee ne tey l'islam bëgg na ko nekk na loo xamee ne tey ki nga xamee ne mooy suñu yonente di sallallahu alayhi wa sallam Muhammad moom rek da ciy teg loxo parce que daara bu toll nii am na ku ko ci wax léegi Gueye képp ku ko xam ci loolu la ko xamee ci social la ko xamee parce que ku dem ci daara ji gis ndongo yi nga xamee ne ñoom ñoo fi nekk mu leer na ñu fa nekk genn wàll gi wala ñu si ëpp mën nañu wax ne moom moo leen jël en charge kon vraiment Oustaz Gueye dañ lay ñaanal yàlla di ñaan yàlla aussi tamit bis bi aussi képp koo xamee ne Yëmbal nga nekk bokk ci kilifa yi nga teewee bis bi te nga teg ci loxo ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaam. merci. jërëjëf Aïdara Karara sama mooy rasulullahi noo ngi sant yàlla bu baax a baax a baax bàjjandee la yow mi nga xam ni tey yow la yàlla dénk bàjjani gox yi ci Yëmbal Nord yëpp ci département bi yëpp tey ñu xam ci yow ak cawarte ak nangoo liggéey ak fonk doomu aadama yi ndax walaay ndeysaan bi ñuy ñëw sa kër fekkuñu la fa nga ànd ak suñu waaju baax ja ki nga xam ni Mansour Sow nga xam ni du ngeen ñaar kenn ngeen borom bi subhanahu wa taala dogal ci sa wayafaay dañ la jot téléphone rek wax la mbir mi waaye wax dëgg yàlla doon nañu xalaat ni comme gisewuñu xamoo sax ñiy def ñan la xëy na mën naa woyof waaye yow cofoo kenn waaye nag ndokk bi nga ñëwee ci lu rëy lii nga xam ni tey ku fi ñëw da nga xam ni ñëw nga ci lu baax ku fi ñëw da nga xam ni gis nga nit ñu baax ku fi ñëw da nga xam ni këru rasulullah li ñuy taxoon bàjjan ki ne bàjjan Ndella vous avez la parole. bàjjan ki ne jël na kàddu ndeysaan def lu rafet moo jëkk a jël kàddu këram lañ jóge ñëw sa kër fekkuñu la fa waaye ni nga amee volonté noonu la ko amee fekk nañu mu jóge ci réunion bu mag boo xam ni président de la République moo ko santaane woon waaye ba ñu yegsee waxtaan ak moom xamoon nañ ni teew kat ni mu nu recevoir rek moo taxoon ñu xam ni insha allahu rabbi fas na yéene teew ndax koo waxal da nga xam ndax yittewoo na réew mi wala yittewul réew mi ndax ci kàddu rek ngay xamee lu bari wax na lu rafet waaye kontaan nañu ndax seen diggante moo rafet moo tax nga def loolu nga def. asalaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp di jéggalu nag ci retard bi xam nga dimanche bi moo demee noonu rek programme yi xaw a bëri ci suñu bopp da ngay bëgg a jaar fu nekk ndax bëgguloo kenn mer waaye maa ngi nuyu ñëpp bàyyiwuma kenn di jiital ci nuyoo bi sama papa Jogay Seen maa ngi koy nuyu bu baax di ko sargal ndax moom mooy suñu papa moo ñu jàngal li ñu nekk yëpp mën nañoo wax loolu ndax bi ñuy xale ba léegi ñu nag moom ay ànd bu ñuy tettee kon tey dañuy jàpp di moom lu ñu mën rek moom am na ci wàll dañ ko koy gërëmee di ko sant bu baax di nuyu monsieur le maire Ndëri Aïdara maa ngi koy nuyu bu baax di ko ziyaare bàjjen Kiné la présidente maa ngi lay nuyu wax dëgg yàlla man soo teewee sax dama naan nañ la jox kàddu nga wax rek ndax yow yaay sama mag su ma nekkee kilifa gi it yaay sama mag
te xam naa ni foo teew naa fa di nuyu ñëpp nag bàyyiwuma kenn ñang maa ngi lay nuyu bu baax yow tam nit ku baax nga ndax loo soob boole ñu ci ndax bëggal ñu lu baax moo tax nga boole ñu ci lii ndax wax dëgg yàlla comme li nga wax oustaz nuyu naa la bu baax di la jox sa wàccuwaay di la gërëm yow tam di la sant ndax lii ku ñu ci woo rek dañ ñu woo ci lu baax ndax defe naa ku xam bàjjanu gox xam liggéeyu bàjjanu gox ak li bàjjanu gox di dox di ko daw ku ko woo ci loo xamee ni day ñoŋal xale ku ko woo ci loo xam ni lu jëm ci orphelinat la di jàppale xale yi nga xamee ni tey seeni waajur nekkatuñ fi te ñun ñu nekk ci liggéey boobu dama ne ñun dañ ciy sant yàlla bu baax di la wax ne ñu ngi ci sa wet ci côté boo soxla ci bàjjanu gox yi ak loo yaakaar ni bàjjanu gox yi mën nañ ko ci jàppee soo ñu ko waxee ñun dinañ ci dox li ñu mën dinañ ci wax li ñu mën ba nga xam ne dinañ ci am ndam dugal nañ ci suñu loxo daal dinañ ci ànd ak yow ci liggéey bi xam naa noonu ma koy defee nag noonu la ko bàjjen ki ne di defee noonu lañ koy waxee ci bàjjen yi li nga xam ne moo fi am ba nga xam ne incha allahu rabbi loo xam ne rek jàpp nañ ni bàjjen yi tey mën nañ ci taxaw ñun dinañ ci taxaw dinañ ci def liñ ci war a def dinañ ci dugal suñu loxo bu baax waa kay di sant di gërëm nag di jéggalu bu baax ci kàddu yi. jërëjëf bàjjen Ndeela di xaritu suma xarit Serigne Mansour Sow sago askan wi di la ñaanal jàmm ak tawfeex ki ñuy jox kàddu gi nag mooy El Hadji Jogay Seen mi nga xam ni waaw mi nga xam ni ca dëgg-dëgg yàgg na ci lu baax daanaa ko naan Jogay benn sikk nga am mu ne ma muy lan ma ne ko yaakaar nga ni lépp yaa ko war a def danoo yàgg ma nag moom xam naa ñu bari waaye Jogay xam naa ko de cër yi ngay yor jomb la ñi la def président délégué de quartier def la président délégué de quartier Yëmbal Nord nga wëlbatu ko dem ba département Pikine bi nga xam ni ca la ñu bokkoon nga yor ci cër bu rëy di ko doxal ba ñëpp ràññee la ñu dagg département Kër Massar ndegete li nga doon liggéey dara réeru ci délégué yépp àndandoo waat ni la yow a Jogay yow a yal na yàlla doole la jàmm doole la wér yal na la yàlla doole jàmm ak wér nee na yàlla gëmmul nelaw Baay Moor te du jaawale jëfi kenn ak morom ja nee na Jogay Seen am nañu lu rëy ci moom teewaayam ëmb na teewaayu chef de village tey ëmb na teewaayu chef de village ëmb na président délégué de quartier Yëmbal ak Nord ëmb na président délégué de quartier Yëmbal ak Nord waaye ëmb na bàjjenu gox yi Yëmbal ak Nord waaye ëmb na président bàjjenu gox yi Yëmbal ak Nord waaye ëmb na représentant maire yi tamit Yëmbal ak Nord waaye ëmb na représentant maire yi Yëmbal ak Nord waaye bi ma ci gën a neex bi ko ci gën a neex mooy seex gi gi nga xam ni dañ koo seexal mu bokk ci suñu waa kër maam Ba Barhama kon sëtam bi jóge fii sànq nee na sëtam bi jóge fii sànq di seen Cheikh Galolaay nee na moom Jogay su teewoon rek nee na teewal na ñooñu ñëpp nee na jotaay bi am na lépp tey nee na kon président jox nañ la kàddu gi ñu ngi lay dalal أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant ñu ngi ñaan yàlla jeetaay bi lépp luñ ci yaakaar yàlla ñu ko yàlla defal ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne lu baax la war a doon wàcc ci Yëmbal yii yal na ñu ko yàlla defal damay faral di wax ne Yëmbal amul ñaari Yëmbal benn Yëmbal la am te li ko firndeel mooy keroog ba nga xamee ne dagg nañu Kër Massar Yëmbal Nord rek a demoon Yëmbal si demul woon Yëmbal Nord rek moo demoon Kër Massar Yëmbal si dafa desoon fii Pikine chef de village Serigne Ndakaaru Ibrahima Diop jóg taxaw ne loolu du am du ñu xaaj Yëmbal woona ma ci réunion ay yoon def na ci ay jeetaay def na ci ay rencontre
ba yàlla dimbali ñu mu ne leen daal di ngeen di boole ñaari yëmbal yi yóbbu Kër Massar wala ngeen boole ñaari yëmbal yi yóbbu Pikine waaye duñu xaaj du ma seetaan ñuy xaaj yëmbal moo tax may faral di wax ne yëmbal benn la du mës a doon ñaar kon ñun ñu fi dëkk ñi dëkk yëmbal suur ak ñu dëkk yëmbal noor nañ xam ne benn lañ duñu mës a doon ñaar man nag jeetaay bii yaakaar naa maa ngi koy door a fekke wala maa ngi koy door a gis kaay ci kër Seydina Mohamed waxuma ne amul de ndax Sénégal dafa yaatu waaye man sama gis-gis ak sama xam-xam mu ngi door a am te loolu nag kenn ku ne sañ na ko wax di gërëm di sant Sëñ Modou Gueye mii nga xam ne jëndoon na kër sama quartier xanaa yàlla moo def dëkku fa waaye jëndoon na fa kër jombul lii sax kon ne mënoon na am sax mu def ko ci sama quartier xëy na foofu dafa tuuti moo tax mu indi ko fii ñu ngi lay gërëm di la sant di la booleeg yàlla nag yàlla lañ la booleel li nga ci jubli yàlla moo la ko gën a xam yéen la ko yàlla defal di la xamal nag ne def nga tànn nga la bonne graine li tubaab bi wax la bonne graine tànn nga tànnin bu baax jiwu bi dina jur ak du jur de toute façon yow li la war def nga ko mooy tànn jiwu ju baax ji ko te def nga ko loolu moo la war ndax su ma jëkkee ci Ndari Aidara mii mësul nekk maire nekkagul maire ndax nekkagul laay wax ndax xaw ma lu yàllay def ëllëg jënd na ambulance ñëw indil ko commune Yeumbeul Nord booba du maire mu woo maire mu ñëw mu ne ko ambulance bi maa ko jox commune bi defe naa ñi fi nekk bajanu gox yi duñ ma weddi ah ba ca tegu muy kii ma dendal nii di présidente bajanu départemental bu bajanu gox yi dégg ngeen li mu wax ci man loolu la demee it jëkkëram jënd na ambulance ñëw indil ko Yeumbeul Nord may ko waa Yeumbeul Nord te nekkagul maire fi may wax ak yéen kon li ñuy xamee nit ku baax mooy del def bul neen damay xaar ba falu door a def dangay def avant ngay falu defal fa sa doole yem boo faloo nga mën a àggale fa sa doole yem loolu la ñuy xamee nit ku baax moo tax ma ne tànn nga jiw bu baax bi nga seen tànnee ñoom ñu ñëw teew fii yaakaar naa Ndella Fall mii bu ñibbee dina nattali jëkkëram li fi xew dina nattali jëkkëram li fi kon ñoom ñaar seen mon googu ñu mon Ndari feddali na ko léegi nee na dina jéem lépp lu mu mon dina ko jéem yal na la ci yàlla dimbale yal na la ci yàlla dimbale ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax ndax doomu aadama mënul xamul waaye am na droit jéem boo jéemee yàlla moo lay sottalal yal na la yàlla sottalal Sëñ Modou maa ngi ballu ak bu baax a baax a baax ndax maa fi waroon jiitu waaye nag président des délégués de quartier bu Malika moom la doomam doon ngénte ñu insister ne il faut que ma ñëw ca tudd ba la bàyyi koo jàdduma fen wut si jël taxi dal di ñëw réer ma jàll ba fale ca poste courant ba ma de borom taxi bàyyil ban ma dox li des parce que xaw ma exactement fekk foofu woote naa woote xaw ma lan la mais woote naa lu mat fukki yoon mais day sonné rek mais kenn jëlul pour moom la xam exactement fan lay ñëw kon loolu moo ma tardeel maa ngi ciy ballu àq bu baax a baax ndax fuñ ne chef de village def fay teew nga tardé wax dëgg ci yàlla defoo la war damay faral di wax ne bu fee ma nga xam ne fa laa cosaanoo muy jaxaw lu fa waay xeeb ci aada di nga gis sama yaramu neen ah kon fépp fu ma mën a ci dem aada ji ma fa fekk dama koy fonk na ma fonke aaday jaxaw man loolu laa gëm ci si loolu laay dox moo tax doomam jii nga dégg mu ne la su ma teewoon rek bu papaam teewul mën naa remplacer papaam fu ne
looloo tax mu wax ko parce que loolu la gis may doxeek moom loolu lay waxeek moom ak bépp koo xam ne sant nga Jóob dëkk Yumbal xam nga kuy jógoy te jógoy ngi dox ak yow jàmm ak salaam ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan yàlla yal na lii mot tudde nga turam ndax bi nga waxee ne Seydina Mohamed bi ngay lim ñi muy dëkkal di nga jiital orphelinat yaakaar naa kuy wax orphelinat ci moom la yem ki nga xam ne mosta teg bët baayam yaayam nampal ba jeexul mu dem kon kooku foofu la orphelinat mën a yem kon yal na yàlla topp lépp ni mu taxaw woon Seydina Mohamed di orphelin boobu lépp lu ko yàlla taxaw woon ba mu taxaw ba dina islam àgg fi mu àgg tey yal na yàlla taxawu daara jii ba mu àgg fi mu war a àgg ñu ngi leen di nuyu di leen gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf président kàddu yi rafet na am na solo yal na yàlla yàggal la fi te doole wér. dernier orateur mooy Abdou Karim Sam représentant district bi teewal fi docteur Dieye mi nga xam ni biñ ko jotee xelam yépp moo doon buddeekoo Touba ga mu ne ñëw waaye président moo ko ni toogal te yónnee ma ndaw rek ndax xat na kon président Abdou bismillah ne dañoo waxoon ni 10 heures 13h30 jot na ñuy bañ bu ëllëgee bu ñu wooteetee nit ñi bañ a ñëw ndax dañoo respecté wul heure te liñ fi wax doy na sëkk ñi intervenir bu ñu intervenir doy na sëkk waaye Ndëri Aydara gis nañ sa taxawaay ci commune bi ñu ngi lay xaar ci association bi alhamdulilah li bàjjenu gox yi wax dale ko ci présidente dal na suñu xel ñoom it ñu ànd ak ñoom ci liggéey bi waaye association alhamdulilah bu ñu jëlee initiative bi jël xale yi nekkoon ci kër yi te amuñu woon am jong ñu war leen a jongal docteur Dieye district bi lañ ci àndaloon neen bu teewee doon suñu dernier intervenant nee na il faut ñu fësal loolu ñuy wax ni gërëm docteur bu baax a baax ndax mbir mi mbirama nee na Abdou Karim bismillah bu yeggalee rek ñu ñaan xéewal yaa ngi fi nag fàtte woon nañ ko di wax waaw bu nanu baal bu kenn dem na ñëpp xaar xéewal yi représentant bismillah. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp ku nekk ci turam ak santam xam naa kàddu yi du gudd lépp lu ñu fi waroon wax gars yi yaakaar naa wax nañ ko ci di jéggalu nag ndax préparé wu ma woon sax pour jël kàddu mais comme ñëw naa ba toog fii nii xam naa mënuma see rëcc il faut ma wax ndax xam naa ne lépp lu fi nit munti wax man lépp lu ma fi munta wax rek mënumaa wax loo xam ne lu ëpp rek nit wax na ko fii nii di jéggalu si bu baax a baax si kàddu yi nga xam ne maa ngi koy jël fii nii di wax ne yàlla na yàlla sottal lépp li nga xam ne sumb nañ ko ba yàlla yóbbu fi nga xam ne mooy lii nii nga xam ne sumb nañ ko foo xam ne sax xel xalaatu ko woon mu jógee ko Dakar dugg fépp foo xam ne région la ci Sénégal yàlla mun na ko yàlla def waaw di wax nag comme yu mel nii am na du ñàkk tamit dina am volet boo xam ne côté santé la ndax dinañ xam ne des fois nit moom quel que soit li nga kii des fois nga matadi yàlla def nga feebar wala yeneen yu mel noonu lépp lu si munti am rek man incha allah su ma demee dinaa yeggee sama kilifa docteur Dieye mu wax ko léegi incha allah xam naa lépp lu si war rek ñoom bu soobee yàlla dinañ ko def di jéggalu bu baax nag si kàddu yi bu baax a baax di nuyu ñëpp ku nekk sa tur ak santam wasalaam jërë ngeen jëf yéen. jërëjëf représentant kàddu gi rafet na Baye Mor am na nag loo xam ne ci Ndëri Aydara Ndëri moo fi représenté Mamadou Diagne Fada
directeur général Sonacos te comme dañuy dem ci autorité yi nañ ko teel a wax ak moom xamal ko ni bëgg nañu directeur général recevoir ni waa dëgg la mënul raw foofu waa jërë ngeen jëf waaw waaw kon Baye Mor waaw kon ñu ñaan te nu gën a booloo te xam ne mbir mii mbirum yëmbal la ma am lu mu ciy ñambaas oustaz léeg-léeg ñu booloo war a taxawal dara war a teg pose première pierre war kaa tabax ba inauguré ko ba tàmbali ko muy lu baax waaye am na yu fi nekkit nekkit ci biir dëkk bi yoo xam ni baaxul de te tabax nañ ko ba pare te mi ngi dox te ni ñuy booloowe ba tabax dara bu nu ko booloo noonu mën nañ kaa toj waaw yoolu day waxal ca kaw di yàq xale yi ay baari clandestin yoo xam ne ci ruq lañ ko def ak i koñ nañ ko dénoncé ku mu nekk ci sa koñ mu ne wëlër amul autorisation nañu booloo toj baar yooyu te duñu jalgati yoon mooy fa mu jaar ba tijji baar ba te amul këyit jaarul ci yoon nun jan jaar ci yoon ba tëj baar booba ndax xale ngi ci koñ bi musula xam luy sàngara waaye day seen butéel yi rek di am bis mu essayé ko nee na su ko ñemee la muy def ci moom te xamu ko day tax du ko bàyyi te loolu mu ngi ci biir koñ yi bu ñuy ànd di tabax yu baax yi nan ànd it pour toj yu bon yi yal na yàlla may doole ñu jàng ñetti faatiya waaw président Jogoy nee na al lieu que ñuy toj di xuloo ko xeex na préfet nee na wax na ko délégué de quartier yëpp ku am baar ku am bafiko ku am salle de jeu sa biir quartier def ko liste nga indil ko waaw jeex na waaw kon jeex na kon xam ngeen ni yi xew ci koñ yi bu ñu ko dénoncé wul te suñu njaboot dafa dëgg la dëgg la ñetti fatiha waaw ñetti ixlaas ñetti salaatul fatiha ñetti fatiha ñetti ixlaas ñetti salaatul fatiha yëpp date le 31 décembre waaw le 31 décembre